أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko tey nag su ko defee ñu bëgg a ñëw si Al Khalifa TV si yóbbal bu am solo si wàllu teggin parce que jamono ji ñu gis nii am na ñoo xamante ne teggin da leen manqué lool ba nit ki ñëw si kër wala mu ñëw si néeg di fëgg te kii nekk si biir yëgluwul wala jox la autorisation pour ñu dugg waaye fëggaat rek ibbi buntu néegu jàmbur dugg loolu teggin xamoo loo ko fekkee si biir xamoo lu mu mel xamoo lan lay ban situation la nekkee si biir waaw moo tax teggin lu am solo la nit ki soo ñëwee fëgg jox la autorisation bul dugg taxawal fëgg ñetti yoon doog a dem bu lay jox autorisation la dem su lay jox autorisation nag ba na la bismillah na daal di dugg waaw si teggin boobu incha allah ñu war a ñëw parce que dañu gis ne jamono ji ñu toll nii manqué na fi lool wax dëgg yàlla moo tax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne iza sta'zana ahadukum salaasan falam yu'zan lahu falyarji' moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne iza sta'zana ahadukum mu ne kenn si yéen su yëglu salaasan ñetti yoon mu ñëw fëgg taxaw fëggaat ba muy ñetti yoon waaye nag bi mu ko defee nag falam yu'zan lahu waaye nag joxuñu ko autorisation pour mu dugg taxaw na fëgg ñetti yoon joxuñu ko autorisation pour mu dugg mu ne su boobaa di jël salaasana mu ne fal yarji su boobaa na nga dellu dem waaw loolu mooy teggin parce que li tax waxu la nga dugg moom moo ko xamoo si ban situation la nekkee moo tax bëggul la gis ko situation boobu kon su ko defee rek yenn situation mu ne si loolu amee rek mu ne fal yarji dellul waaw su ko defee ñu bàyyi xel bu baax xadis bu am solo la salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu